sama gars maa ngi nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax c'est votre ami Lefa l'artiste waaw tey ñun ñoo ñëwoon baaxee leen benn vidéo sur comment augmenter la performance de sa RAM waaw RAM seen ordinateur bi tey dañ leen di woon ni muy yokkee dooleem bi mais avant tout assurez-vous d'avoir la clé USB et ou bien benn carte SIM quoi dégg carte SIM sax carte comment dirais-je carte mémoire benn support carte mémoire wala benn carte benn clé USB donc d'abord foog ngeen am clé USB bu 4 giga ou plus wala mémoire bu 4 giga ou plus carte SD donc loolu lañ soxla quoi après ngeen introduire ko ci machine mais fekkee seen clé bi wala seen carte bi dafa am lu fa nekk ngeen génnee ko ba mu set parce que ordinateur dafa soxla lu ci nekk ci biir quoi ok donc baa ñu dem won leen tey donc restez jusqu'à la fin de la vidéo et vous allez voir quelque chose d'extraordinaire donc ce PC la ñuy dugg j'espère que gis ngeen fu ma dugg soo leen pare fekkee di ngeen dugal seen clé bi wala ngeen dugal seen carte SD mooy maanaam seen carte mémoire donc day affiché wu fii gis nga day affiché wu fii man moom formaté naa sama carte USB bi yàgg carte formaté naa ko bu yàgg gis nga moo tax amul dara vous voyez gis nga moo tax amul dara donc fii la ñuy jëm cliquer da ngay def clic droite soo defee clic droite dañ leen ouvrir dans une nouvelle fenêtre tout ça mais fii ngay wàcc propriété j'espère que yéen a ngi gis propriété soo duggee propriété dañ leen ne général outils matériel partage Rediboost lañ soxla Rediboost foofu la ñuy dugg suñu duggee subitement lii la ñuy gis dañuy gis ni daf ñuy accélérer votre ordinateur en utilisant l'espace disponible sur ce périphérique donc ça dépend yéen soo leen yoree clé bu 4 giga 8 giga 16 giga c'est à vous de voir en tout cas daal na doon clé boo xam te ne 4 giga lay commencer donc day nekk fii ne pas utiliser ce périphérique fii ngeen di bës utiliser ce périphérique soo leen bësee utiliser ce périphérique man sama clé bi 4 giga la moo tax it ñu ne ma 3728 laa mën a utiliser ci 4 giga yooyu noonu donc yéen peut-être soo leen utiliser bu 8 giga mun na leen jox 8000 mots mun na leen jox 7000 et quelques 16 giga mun na leen jox 15 et quelques léegi yow daal yaay xool ñaata ngay définir affaire bi ñaata ngay définir giga yi gis nga mun nga ko wàññi mun nga ko def ordinateur bi utiliser seulement 1 giga 50 mun nga ko yokk bu mu sës de telle sorte que mu utiliser gis nga mu utiliser mémoire bi yëpp donc c'est ça da ngay bës fii utiliser ce périphérique soo paree gis nga nombre baa ngi soo paree nga bës appliquer gis nga daf lay ne waaw soo appliquer ba pare nga bës ok donc ñu constaté ni gis nga suñu carte USB bi fees na gis nga dara new fa woon waaye commencé na utiliser RAM bi donc vous allez constater que seen ordinateur planqué yi mu daan def na ko bàyyi yu si gën a bëri na ko bàyyi mais tamit je vous préviens soo leen génnee seen carte USB bi soo leen duggaatee ordinateur nu mu meloon lay melaat donc je vous conseille d'utiliser des cartes de mémoire boo xamante ni da nga koy dugal foofu rek nga bàyyi ko foofu à jamais quoi wala saa yooyu taal ordinateur bi rek nga dugal carte USB wala clé USB bi de telle sorte que mu mun a ànd ak ordinateur bi quoi. Donc c'est la fin de cette vidéo donc n'hésitez pas à partager et à liker avec vos amis et si possible à donner vos avis sur cette vidéo, vos expériences, tout ça, qu'est-ce que vous aviez vu. Donc je suis à votre disposition. Merci beaucoup. Merci.